الحمد لله كبيرا الحمد لله كثيرا الحمد لله كثيرا الحمد لله كثيرا عدد خلقه الحمد لله كثيرا الحمد لله كثيرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله mbooloo mi benn tey bu leen fàtte kenn ku ci nekk na beesal yéeneem na def lii muy jaamu yàlla na def ne ki di ñëw nii nit la yàlla moo ko bind waaye yàlla wane na ci moom kéemtaanam loolu yàlla nañ ko jëriñoo yàlla bu kenn bokkaale ak yàlla yàlla bu kenn jógee fii day perte mbooleem ku fi ñëw ak ku fi ñëwul ku fi bugg a ñëw ku ci def ku ci bugg a def ñëpp yàlla ñu yàlla boole yërëm wa sallallahu ala sayyidina Muhammad léegi nag ñu jox def ci ñaan bi nga xam ne mooy coordinateur. Allahu akbar walilahi alhamdu wa shukru yéen ñëpp yéen a gis na door bi gis ngeen dugin bu doy waar gàttu màgga bi dugee bi léegi nag ñu bàyyi rek daj ñu lay wax Allahu akbar te xam ne lii ci wàlla Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar शेख शरफुद्दीन अल खलीफा के हाथों एक गैर मुस्लिम जोड़े ने इस्लाम कबूल किया। शेख साहब ने उन्हें कलमा तैयबा पढ़ाकर दायरा इस्लाम में दाखिल किया और मर्द का इस्लामी नाम मोहम्मद यूसुफ और औरत का इस्लामी नाम मैमूना रखा। इसके बाद शेख शरफुद्दीन अल खलीफा ने अवाम से दीनी खिताब किया और अल्लाह ताला की हुजूर दुआ फरमाई।